ñaanal ma yow ñaanal ko yow ñaanal ma yow ñaanal ko yow wooy gën a feebar waaw yàlla bu ma wéra man faat ci bëgg yoonam aw ma garab ndeysaan lenn mënu ma faj waaw lu dul yow mal xiyaam man ma gis yoonam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa bind xeetu sayyidina Muhammad ngir yonent bi yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir moom ndaxte xam nga lu waral loolu wa innahu is arada allahu nashatana bi ngay dégg yàlla dafa jël ci leeram bind leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind xeetu sayyidina Muhammad moo tax ngay faral di dégg yonent bi di wax naan ana min allah wal muminuuna minni moo tax ci loolu noonu la suñ maam Seydi Hadji Malick sukkandiku ne wa innahu is arada allahu nashatana abaana min nuurihi nuura nabil alami yàlla bam nammee amal suñu bind mbindee fi bind kawnu bi monde bi xam nga nu mu def dafa jël ci leeram bind leeru yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ci leeru sayyiduna Muhammad daal di amal ñi nga xamante ne si moom mooy ñi nekk ci univers bi yëpp ndaxte ruuxul nabiyu ruuxul arwaaxi wa xayaati kulli ruuxin bi xayaati ruuxin nabiyi alayhi salaatu wa salaam bépp jëmm boo gis lii tax jëmm ji di fonctionner moom mooy ruuxu doomu aadama bi te ruux gi xam nga lan mooy tax muy fonctionner anwaaru nabi alayhi salaatu wa salaam bal mahabbatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ne la ki gëm yëfu yenent bi la ki gëmul yëfu yenent bi la ndax li leen di alimenté yëfu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam ndaxte si diggante xel ak xalaat ak xol la nit di sañ a weddee wante ruuxi yan ruuxu doomu aadama bi sañ ta wedd sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte moom yenent bi huwa sirruna huwa nuuruna huwa majduna ndaxte huwa sirruna ay huwa ruuxuna wante yemu ci wa huwal mushaffaw moo tax xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci la mën a jaar pour lim bëgg ci boroomam subhaanahu wa taala mu am ko ndaxte yonent bi moom mooy baabul ilaahi képp ku bëgg a dem ci yàlla foog nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne baabul ilaahi limaadil xalqi wal aati lii bëgg a ñëw ci mbindeefi ak ñi ñëw ba dem nee na képp ku ñëw bëgg a dem ci yàlla te jaaroo ci sayyiduna Muhammad tardan wa sarfan ila stabilil bahimmaati moo tax xam nga dañoo jóge ci weeru safar ñëw ci weeru gàmmu te safar buñ nee safar xel yëpp day dem ci Seex Sidi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu te Seex na Tijaani sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moo ne ko ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abarru kullu musnadi wa turuk jamia kulla ma axasta qata tafuza kulla ma waidta min gayri xalwatin wala ixtizalin loolu yëpp mu daal di ko koy wax ba pare ñoom ñaar ñu dend weer ndaxte ci la amee maqaamam bu mag boo di maqaamatul xatmiyatu ndaxte moom yéen ndaxte Seex Seydi Ahmad Tidiane kese moo xuus ci baxru anwaaru xaqiqatul muhammadiya ba leer gi jaar ko ci ndeyjoor ci kanam ak ci ginnaaw fépp ba am fu mu fa àgg foo xamante ne si yéen it feeñu ko ne ko bi ko yéen it sallallahu alayhi wa sallam feeñoo Seex na Tidiane ne ko awsil huna ahadun min al awliya ba xam fii ma yegg ci maqaama bi am na kenn ci nitu yàlla yi ku fi mës a yegg. yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw diw ak diw yegg si nañ fi wa amma cheykhaani fa qad balaga wasatal maqaamu fa galabahum wa tajalli fa rajaa walam yamdi maanaam buñ diviser maqaama par deux ku mel ni Sayd ibn al Arabul Xaatib ak Imaamul Junaydi ñoom dañoo mujj anwaar yi ak tajalliyaat yi sonal leen ba dañoo mujj reculer wante yéen sallallahu alayhi wa sallam Seex na Tijaani dafa dem ba baxru wilaayam ak baxru anwaaru xaqiqatul muhammad yi bu yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di correspondre bu xaysu la yasuli an yatadaqala bayni wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni si dootul am dara lu dox digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax góor yàlla yëpp ñi ci am xel ñu si bëri buñ bëggee raw xam nga fan la ñuy jaar ci yonent bi sa maam Seydi Hadji Malick yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo raw moo tax mu raw ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara te loolu noonu mu am yëpp gis nga thème bi nga xamante ne si moom la ñu xalifa bi jox ren ci gàmmu gi di innama bu'istu li utammimal makaarimal axlaaq gis nga ay tedd nga jikko la yàlla taggee sayyiduna Muhammad yàlla taggeewu ko xam-xam yàlla ndaxte nuun wal qalam ak lawxul mahfuus bi ballu waaye xam-xam ñu ko bindee ci leeru sayyiduna Muhammad yàlla taggeewu ko xam-xam taggeewu ko am-am taggeewu ko taar ndaxte yéen sallallahu alayhi wa sallam taar gi yént yàlla yuusufa yoroon ba jigéen ñi teg li nga xamante ne si jël ay paaka di dagg seen loxo ndax taar gi nekk ci yéen yàlla yuusufa loolu ak dogitu taar la ci yénent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp ci yénent bi la jugee yàlla taggeewu ko loolu noonu yëpp waaye lenn la ko taggee moom mooy xam-xam moom mooy tedda nga jikko
moo tax yàlla ne ko wa innaka la nga laa xuluqil azim moo tax xasaan ibnu saabi ne ko yaa mustafan min qabli nas aadamin wal kawnu lam tuftax lahu axlaaxu a yaruumu maxluqan sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxallaaxu mu ne ko yaa mustafan yow mi nga xamante ne si yow la yàlla tànn min qabli nas ati aadamin li njëkk yàlla di bind suñu maam aadama nga xam ni jamono jooju wal kawnu lam tuftax lahu axlaaxu bi loolu di xew caabi bi war a ubbi mbindeef bi yàlla bindagu ko ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na di leer 78000 ans te yàlla amalagul dara salli ala sajidin qabla al wara faala bi 700 aamin rabbi allahu loolu yëpp ay siècle la yoo xamante ni seen yéen leer la leer kese la. radiyallahu taala anhu. waaw xam nga loolu yëpp day duggaat ci cadre junlaas yi maanaam Serigne Babacar Sy dafa bokk si junlaasu maam Seydi Hadji Malick di maanaam ñi doon dëgg maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ndaxte boo xoolee maam Seydi Ahmed Sy dafa des ca guerre ba te maam Seydi Ahmed Serigne Babacar moo topp ci moom ndaxte Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu bi mu amee juróom-ñaari at nekk ak baayam Seydi Hadji Malick amoon na ay naar yu mosoon a ñëw seet si maam Seydi Hadji Malick ne ko xale bii nii lim yanu dafa diis bu leen koy faral di dóor ci bopp te boobu Serigne Babacar Sy juróom-ñaari at kese la am waaw koo xam ne juróom-ñaari at kese la am yanu loo xamante ni si lu diis a diis la waxuma laak nag bu demee ba nekk mag yanu leneen ak leneen nekk xut bu nekk sang nekk tamit li nga xamante ne si moom mooy xalifa maam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane nekkaale en même temps xalifa maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ndaxte maam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu boo xoolee sa maam Seydi Hadji Malick ay bindam lu ci ëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax maam Serigne Babacar Sy nag boo xoolee moom dafa focaliser wu ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne ko hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqu tiqaali ilayha kaana yabrini dem ba ci biir naan muazzabul qalbi min laz'i shababati bal naarul biaadi ala ixshaai takwin naan maanaam dem ba ci biir naan sama xol dafa commencé am ay lakk-lakk xol sama baljat di ñaar samay baljat ndax cofeel gi ma am ci moom Mawlaay Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ndaxte hal min sabili ila salma bi du kenn ku du maam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif mais bëggul tëb rek daal di tudd turam dem ba ci biir naan shamsul maarifi taajul aarifina wa man yaxul fadaila najlu taaha yasin macha allahu rabbi kon nga gis ni mag ñi ñoom boo xoolee li leen may loolu noonu yëpp maanaam bi himmatin lépp ci yitte la am yitte ak liggéey ndaxte ñoom seen dund yëpp dañ koo jeexale ci leen jaamu yàlla xam kan mooy borom bi subhaanahu wa taala ak màggal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yénti sallallahu alayhi wa sallam bu dul woon ak moom dara du am yénti sallallahu alayhi wa sallam moo tax law lam tunazilhu lmachiatu suratul maqshishatu ma qaamatil asiya yénti sallallahu alayhi wa sallam law lam tunazilhu lmachiatu yàlla bu ko wàccewul woon ci cooberam nga xamante ni si Abdoulaye mooy baayam Aminata mooy yaayam kon maa qaamatil asiya bu boobaa mbir yi dara du fa nekk ndax da ngay dégg muy jàng jawharatul kamal ñëw ba ci wa nuuril akwaanil mutakawinati al aadami ndaxte bu nekkutoon doomu aadama am ndey ak baay kon du mën a nekk rahmatan lil aalamina du mën a nekk muhammadu rasulu aalami ndaxte malaayika yi bi yàlla yónnee sayiduna muhammad dañ doon wax naan yàlla mën a woon a yéefar yi dañ doon wax naan yàlla mën a woon a yónni ab malaayika walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan yàlla ne leen xée bu leen ma sonal li may yónni malaaka ngeen am problème de communication ma yónni kan ndey ma yónni koo xamante ne si ko am ndey ak baay la nga xam ni moom du ngeen am benn problème de communication te mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam aha wallahi maanaam dafa jël bindam yëpp fexe ñu xam kan mooy sayyiduna muhammad xam nga dégg yenente bi dégg turu sayyiduna muhammad moom mooy xaatimi nabiina wa imaamil mursalin wante kan mooy dëgg-dëgg sayyiduna muhammad ba cofeel giñ ko war a apporteel ndaxte yénti sallallahu alayhi wa sallam lenn rek moom moo ñuy jëriñ ci moom walaysa nafaun ala xubbin bila amalin te wax ne ni man ahabbani kaana ma'i fil janna maanaam dafa fexe bañ xam yenente bi xam boobu ñu ko xam moom moo tax bañ am cofeel bëgg sayyiduna muhammad bam jaral ñu lépp du suñu temps du suñu alal du suñu jot dara sacrifier lépp ngir màggal sayyiduna muhammad di def ay salaatu wa salaam bu gàmmu jotee nga ñëw Tiwaawan màggal see fi juddug sayyiduna muhammad ndaxte wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi
injaa'un sujuudi ndaxte suruurun fii suruurin fii suruurin lépp ay mbégte la moom Seydina Muhammad ndaxte keroog bi nga xam ne yàlla dogal na yaa Amina ëmb Seydina Muhammad mam Seydi Hadji Malick nettal nañu ne fax daratil ardu maanaam ni nga gisee si biir cité bi nii gàncax yi affaire yi naat nu ko raw la àdduna bi naatee woon bi ëmbee Seydina Muhammad wal ashjaaru qad xamilat maanaam garab yi nga xam ne sax daanu woon meññ di am ay meññante dañoo meññ ndax li yàlla def xéewal ci année biñ ëmb Seydina Muhammad wa samaam Seydi Hadji Malick nee na wa maata diqum mais niswaani min asafin raf na zaaka min kuhaani laa tahimi keroog bi yàlla dogalee yéen di sallallahu alayhi wa sallam képp kuy jigéen nga ëmb te nga xam ne li nga ëmb du góor rek da ngay am déception ba lu tolloog 200 femmes daal di si ñàkk seen bakkan ngir déception giñ xam ne ñoom amuñ Seydina Muhammad ndaxte ku nekk bëgg nga am doom ju mel ni yéen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag moo tax tey ñu bàyyi suñu nite yëpp waate nag ci ndigalu suñu sëriñ bu baax bi nga xamante ne si moom moo ko wootee lii ba ñun tamit ñu am ci wàll te mooy suñu maam Seydi Hadji Malick yàlla na ko yàlla fayal yéen tamit yàlla fay leen yiw ci barke Seydina Muhammad ñu ngi jégaluwaat bu baax ci guddeel beeg yàq yeeg yëpp di ziyaarawaat mbokk yëpp di ñaan yàlla lépp lu jub ci waxtaan bi nga xam ne ci mbaaxu borom bi la subhaanahu wa taala lépp lu si dëng nga xam ne suñu gàttuk àll wala ak suñu daw jàngu bi métti rek fa tabarakallahu rabbi ñanal ma yow ñanal ko yow ñanal ma yow ñanal ko yow wooy gën a feebar waaw yàlla bu ma wéra man faat ci bëgg yow nen aw ma garab ndeysaan lenn mënu ma faj waaw lu dul yow mal xiyaam man